kilifa gune nga góorgóorlu jàngal sa njaboot di leen joxoñ ñi ñu war a roy ak ñi ñu warta roy waaw léegi ñi xale yi roy mu indi bu ñi mu indi léegi mu ne su leen wax lu baax bu mu dugg seen bopp yi bokk na ci yooyu mooy lu ñu tuddee al batala mooy yàccaaral gi ndaw yi yàccaaral léegi waaw te yooyu ci yi sànq dund la amma al batalatu wa tadyi'u al umur bi ghayri ma yaani fadaahu an yadur bu demee ci masalik Sëriñ Tuba radiyallahu anhu nee na yàccaaral ak sànq sa dund ci loo xam ne ci lu amut njëriñ loolu jàngoro juy lor la day lor nit bokk yi nit dafa war a am ay occupation bañ a nekk ko yaacaaral waaye mbokk yi bokk na ci yooyu adamu ihtimaamul awliyaa yi bi tarbiyatil awlaadi tomb bu am solo mu ngi noonu mooy ñàkk ittewoo gi waajur yi ñàkk ittewoo yar njaboot gi li rahmatullahi alayhi Sëriñ Saam di wax ne waajur yi daanaka dañoo mel ni ñu démissionné ci yar gi wax naa ko ba tàyyi bu bàyyi xëyee génn ne dépense lay wuti léegi teg nañ ci nag soxna si nee nañ ko yow tam faw da ngay génne wuti ñu bàyyi fa xale yi buñ ñëwee kenn ku ci nekk yaa ngi nekk ci leen kee nga ca appareil téléphone ya kee nga ca télé ba maa mu nekk ci yeneen waaw boobu kuy kañ la ñuy tal njaboot gi kañ la ñuy tal njaboot gi ñàkk gi ñàkkatal njaboot gi nag tax na xale yi xamatuñ fi ñu jëm léegi li ma wax sànq ci tomb bu njëkk bi bokk ci yi juru yàqu-yàqu yi day daal di am ñoom dañuy daal di def ne rek kuñ gis rek war nañ ko roy bu fekkee waajur yu wala jàngal njaboot gi yar leen ci yaru diine talatuñ njaboot gi kon ñeneen këf leen rek def ci ñoom moom def faw ma am moom boo deful ci sa njaboot ñeneen dana leen këf def ci ñoom ay ngëm-ngëm ak i gis-gis ki pas-pas yoo xam ne ab jullit waru ko fas def ci ñoom comportement yoo xam ne jullit warta comporté woo noonu kon yow waajur fexeel jiitu ci sa njaboot waaye nag nga fexe nag jiitu ca ba muy ndaw jafe-jafe bu rëy ci suñu penc mi bokk na ca négliger sa doom bàyyi ba mu ne lëng magum jëmm nga ne da nga ko yar fekk moom yaru na tàmm na habitude woo xam ne nii loolu mu ngi ko doon def sa kanam buy génn waxoo ko heure bi ngay génn xooloo heure bi muy génn xooloo heure bu muy dugg si xooloo ba ci ay langage am li muy wax bu saagaa doo ko jubbanti ne ko saaga baaxut yaroo ko ci ni muy lekkee yaroo ko ci ni muy solo yaroo ko ci ni muy waxee ak nit nga bàyyi sa doom mu dem ba màgg ci loolu nga ne da nga koy dindi gàccal na ma yaru moo la woon ci lii déedéet yaa ko seetaan yaa ko yar ci loolu kay ndax yar ko ci loolu mooy seetaan bi mu ko seetaan jubbanti woo ko loolu it mbokk yi jafe-jafe bu rëy rëy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan jubbanti ñun dañuy ñeewante xale li xale bi jarta wax ndàngam déedéet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo doon ndaw boo defee loo waxtu def da lay jubbanti ndaw la doon sukk sa bool ba di cax-caxatee bool bi dafa téye loo xam ne ko kulma yali ko waxul bismillah lekkal sa kanam te tudd yàlla kooku jox na ko leçon foofu xale bu ëllëgee xale bi bu ñëwaat bu toogaatee ci ndab dana xam na muy lekkee waaye seetul kii kii xale la léegi buñ taajee ndab ñuy lekk bu xale di cax-caxatee bool bi am na ñoo xam ne dañ ñaan bàyyi ko xale la xamul dara gis nga bàyyi ko xale la xamul dara moo yàq société bi ndax moment boobu nga ko waroon jubbanti woo ko bàyyi ko mu màgg ca loolu lay xam kon dañuy jubbante ci xale yi ca bañ nekkee ndaw ñu bàyyi ba mu nekk mag nag nga bëgg ko jubbanti kooku it jafe-jafe bu rëy la waaw kon loolu it ci tomb yi la mooy adamu ihtimaamul awliyaa yi bi tarbiyatil awlaadi alfaraaxu ci jafe-jafe yi la yàq jikko yi mooy bëri jot nit koo xamante ni bi dafa am jot lool bu kii loolu it musiba la jot bu bari baaxul gis nga bari na yi nit di dugg jot bu bari ko waral bari na lu nit di dugg li ñu koy yeddee wallahi bu fexe woon ba occupé
am ay occupation yu mu nekk du dugg ca loolu. yàgg naa koy wax jot gu bari muy indi toogaayu mbedd nit koo xam ne foo ko fekk mu ngi ci mbedd mi nit bu am fu mu jëm borom avenir am fu mu jëm laa wax de du bari loo koy gis ci mbedd mi nit koo xam ne tout le temps mu ngi ci mbedd mi wala ci ay grand place boo gisee mag ñi daan ko bañ mag ñu baax ñi laa wax te am tey dund yàlla doo leen fekk ci ay grand place ndax grand place it ci yi rey waxtu la kon moyul jot bu bari gi bokk na ci yii yàqu-yàqu yi ñuy wax ci suñ société bi jotu ko indi jot gu bari nit ñoo xam ne foo leen fekk ñi ngi toog rek bu ñu duggee ci lii bañ na naan ñi génn ci lee dugg ca lële bu ñu góorgóorlu ween jéem a occupé wu ci seen liggéey koo xam ne bii liggéey occupé na la wala soo dee jàng bi tëj na la tënk na la ba taloo dem defi leneen doo am jotu di dugg ci yenn yi kon li ma wax ne bari na yii xew jot gu bari ko indi day feeñ foofu kon alfaraax moo rafaqatu asdiqa ay soo yi day ñëw àndandoo bu bon dañu bu la baax tëwee àndal ku baax waaye bu la mbon tëwee àndal ku bon loo baax luñ la yar ci mbaax bés booy ànd ak ay nit yu bon léegi nga bon bari na ndaw yoo xam ne ndaw yu xëy bon mu ngi ko sëriñ bi junjee seen mbon googu mu ngi tukkee ci ay àndandoo kon xoolal sa doom ñi muy àndal ndaw day wax naa ko ci tàmbali bi dafay am ay royuwaay yu baax am na nit yoo xam ne feeg yaa ngi ànd ak ñoom mbaax dana la jafe bëri waa na sax la nga doon nabbi ci di koy jéem ci wàllu yàlla sax di ko jëm ci wàllu mbaax àndandoo yu bon yooyu daañu la ca génnee kon bokk na ci yi nga xam ne xew na ci suñu biir société bi yàq jikko yi ci lii ñuy waxtaanee mooy àndandoo yu bon nit da ngay xool say nawle bu dee yaa ngi bëgg a baax nga xool ñiy dund ak mbaax nga ànd ak ñoom waaw suñ bi dafa waxoon ne wala tusaaxib in aradta suxba za safahin aw xasadin aw raqba wala tujaalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad mu ngoog nee na bu dee da ngay wut àndandoo bul ànd ak nit ku dese waxuñu ki nga jàppee ku dese nag mu dese ci nit ñi nite fa yàlla de ndax dese soli sagar tekkiwul ak dese bi ci nitu yàlla yi jàppe ne mooy nit ku dese mooy nit koo xam ne moom àddina rek la gis nit koo xam ne nii doo toog ak moom ba mu wax la lu jëm ci yàlla kooku daal moom mooy ki ma wax ci tàmbali waxtaan bi ne mbiram yépp àddina la koo xam ne foo ko gis muy doxul lu jëm ci yàlla ñàkk xel weesuut loolu ndax àddina bii muy dang-dangi dana xëy ba ko fi léegi nag ku mel noonu tey soo dee toog ak moom doo dem ci yàlla mukk doo am yëg-yëg booy bàyyee xel sa borom kon moytu ko kon nee na bul toog ak kudul koo xam ne boo toog ak moom da nga dolli ko ci moom xel da nga dolli ko ci moom diine sa diine dana yokk nga amaale ci xel kon loolu tam mat na bàyyi xel beneen bi wasaa'il yi ñuy jëfandikoo ci réseau yi moom it lu ñàgg di wax la lu mat a bàyyi xel la loolu moom mën nañ ne ci tomb bi ñuy waxtaan 70% yi yóbbu na ko moom la moo ko waral muy jumtuwaayu xarale yi portable réseaux sociaux yàq na ndaw yu bari ndax li ñuy xëy di ci tasaare ci ak mbon kenn xamut nu mu toll booleeg nag mu occupé nit ñi lool
te occupation yooyu day fekkoon ne sax dañ cay dugal ay darsu loo xam ne tey ku ko gis mu yee la ci sa diine nga am loo dolli ko wala nga am dolli ko sa àddina déedéet